nga te liw lan moo tax mu ñëwaat carrément booy bi ñu nekk fii di ko sonal di ko jàpp di xas di yàq deram liw loolu moo tax mu génnaat daal di ñëwaat muy booy bi ñëpp ko xam xale bi jaaxal nit ñi ki leen tere nelaw muy Sidi Diop le centre d'Afrique kan xam ngeen ko mais Sidi li mu fi def ñaata woykat moo nekk Sénégal bari nañ kan moo mujjee ñëw Sidi moo mujjee ñëw Ibra Naajo man waaye saa waaye wax leen Sidi waaye ngeen may ay wax Ibra Naajo boo leen may wax da ngeen may wax waaye kat man Sidi ngeen may wax man bu leen ma wax si keneen man bu leen wax Sidi ngeen may wax waaw ay ñi nekk fii nii di diisante moom mbagg di ko yàqal di dem si ay sëriñ lu ne ñu def ko pour booy bi tey buñ senoon tey mu dof barki Seydina Mouhamed dafa am ñuy liggéey Sidi Diop non bëri na liggéey bu mel ne barki Rasulillah liggéey kay su ma la waxee liggéey kay pour mu dof xam nga mais mystique moo tax may nit ki mu bañ a wéyatu wala mu bañ a am texte damaa ne buñ sañoon tey laa la wax Sidi du dox waxuma la way de buñ sañoon du dox barki Serigne Touba Mbacke waaw information yi foo ko amee non information yi fi ma ko amee man xam naa ko yaa ci teg sa bët wala man du cadre teg sama bët ñoom xam naa man foofu laa mën a yem waaw mais lan ngay tontu ñi nga xam ne dañuy wax ne maanaam jamono ji Wally Seck mu ngi récupéré éléments yi nekkoon biir Subatel di leen jël di leen indi biir Ramdan tey lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy wax ne jamono ji Sidi Diop dooleem bareetul maanaam amul koppar yu mu téewee ay artistes am dooleem bareetul loolu ay wax la mais ñun fii nii man bi ma ñëwee Sidi yàggul mais chaque jour man damay teg sama bët Sidi defal ay nit yow moom gisoo sax barke Seydina Mouhamed laa la waatal damay toog la kan man maa ngi ciy gis sama bopp man Sidi li may defal su ma ko doon wax fii yow mënoo comprendre man Sidi man ñëw na non du cadre toll man ñëwul sama dëkk nga xool man ñëw ma fa kenn lan la Sidi defal na ma lu ne non duma daf ma ne bu ma ko wax ndax Sidi day defal nit ba pare ne bu ko wax barke Seydina Mouhamed mais yéen li ma Sidi defal am na ñoo xam ne am na loo xam ne teg nañ ko seen bët. cadre buzz man du cadre buzz. man du cadre buzz man Sidi ànduma ak moom buzz. man ànduma ak nit ndax buzz damay ànd ak yow ngir sa xol ak ni nga mel yëg-yëg bi nga am si doomu aadama man noonu laa ànd ak Sidi. mais dañu gis ne da nga xaw a ragal léegi da nga wàññi parce que liw da daan wax di këpp di ngandu wala mu wax sax di yoo mais liw léegi dafa am changement bu mu àndal. non il faut que nga amaat benn changement am noo ñëwaatee ndax du liw non cadre ragal man fi ma dëkk man ragal dëkk fa man damaa la man fi ma dëkk ragal dëkk fa barki Seydina Mouhamed man loolu laa lay wax. maa ngi leen doon ziar bu baax a baax di nuyu waa Louga di nuyu waa Thiès di nuyu l'international l'homme de Saraba xale yu bëgg le centre d'Afrique muy Sidi Diop waaw fa laay njëkkee quoi. d'accord léegi dañ la gëj a gis loolu ci écran yi depuis ñu tëjoon la prison génne la boobu ba tey gisaatuñ la mun naa ni c'est la première fois ñu gis la lan moo waral effacé wu bi. waaw effacé wu bi yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko mooy source bi ma nekkoon amoon source di xaar source bi jeex ndax nit ki boo nekkee source lu bëri da nga koy daw moo tax depuis xanaa 5 mois mu ngi nii teguma sama tànk Dakar nekkoon si sama bopp. xam nga ma ne léegi nag liw c'est le moment mu génnaan ndax source bi jeex na moo taxoon ñu gëjoon a gis. ci biir prison bi ndax amul jafe-jafe yoo xam ne dund nga ci ndax c'est la première fois ci jamono boobu ñu tegoon la ko. non amoo fa benn jafe-jafe moom wax dëgg yàlla ndax ku am Matar Subatel am Sidi yaakaar naa prison boo fa nekkee doo sonn man damaa demoon noppalu ji kese loolu kese la. mais est-ce que loolu du da nga koy pour defal sa bopp rek. non du cadre defal sama bopp man xam ngeen ne man bu ma fa dundoon lu métti damay génn ma ne dund naa fa lu métti mais yaakaar naa tey jii prison jombul kenn te man dama faa demoon di noppalu rek comme ni ma ko waxee woon. ci biir kaso bi ban taxawaay la ci Matar Diop ci biir non Matar moom su ma lay wax taxawaayam fii laay fanaan Matar kenn la ci man barki Seydina Mohamed daf maa guddal bëccëgal ma kooku mënuma man tey jii su ma lay wax sax si Matar fii laay fanaan nit gënu ko kooku homme social la nekkul man kese la doon jàppale mais en même temps da doon jàppale détenu yi fa nekk billahi wallahi taala kenn du Matar. da nga doon am problème mu nekk maanaam li nga waroon di jëfandikoo ci prison bi daawul la ko yónnee est-ce que dëgg la. man chaque jour ñu yónnee man daaw ma manqué le dara man yàlla def na ne sax ration bi nekkoon si prison bi daaw ma ko lekk man chaque jour Matar moo may dugalal xaalis ba pare en même temps lu ma dugalal danaan bokk kawab ñi fa nekk kon Matar kenn la kooku homme social la. gis nañu erreur yu bari yi nga xamante ne defoon nga ko balaa ngaa dugg ci prison bi nga doon saaga ki nga xamante ne moom mooy jaaga teg ci Thione Seck doon saaga aussi Wally Ballago Seck lan moo la duggoon jamono jooju ba nga jëloon ñooñu nga xamante ne ay kilifa lañu doon leen saaga te si kanam Sénégalais man mosuma def erreur te amul leen loo xam ne lu may rëccu la sama ginnaaw benn si côté question yi si côté jaaga bi nga wax ak Aliou Seck man mosoo leen ma gis ma saaga jaaga ma sam mosuma def vidéo saaga jaaga
képp koo xam ne am nga vidéo bi génneew nga ne ma liw fii nga saagaa jaaga wala fii nga saagaa sëy naa ni seet man ñaar ñi aw ma seen jot wax dëgg yàlla ki ma doon saaga yéen ñëpp xam ngeen man Wally Seck laa doon saaga man déggoo li ma la xanaa lim defoon su ko defaatee ma saaw mais lan la def moom xam na ko waaw foofu la Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.